Kaagi. am na bu Sénégal. moo dem moo yóbbaale ko ci biir la yor. yaa ma gën a xam Kaara. suñu suul suñu papa yeeg suñu yaay yi ak suñu rakk yi dañ ko war a defar muy rafet. waaw kontaan nañ ko. waaw état bi ñoo waroon yónnee ay moyens gars yi def mais ku si nekk na xam nga ne fii ngay mujj fii ci tombo yi. waaye da leen sóoraale jam-jam yi. këru dëgg bi bu yàgg xoolal les uns viennent les autres s'en vont. loolu ragaluñ ko. ëppoon alal ci àdduna mu ngi fii tëri da waxul. ah ñeem. rébellion ak ñeem. soo dina war rey. y amul politique de. te ñun gis nga on vit en parfaite harmonie. ki mooy Dieudonné référence. gisoo tey cimetière Saint-Lazare de Béthanie lañ nekk te taxul musulman ñëw nañu wuyu si. boo xoolee y a des musulmans boo xoolee y a des chrétiens. symbole la buy firnde ni Sénégal moom benn bopp la kenn mënu koo xam yaa xam ne dëgg rek lañ xam ñun xamuñu caaxaan. lakkum diina ko moo leen di. ay pelle rateau. bu ñu jógee fii incha allah dinañ dem si sëg yu Yoff. man damay jàllale waala benn message rek na état bi gëstu booy. tey ñoom ñoo faroon indi ay dara xoolal booy risque la ñuy def. parce que nga jàng ba pare doo am job. te yàlla moo leen di aar. looloo waral ñuy jaayante di ñëw fii. ñu ngi fi suul sax ñu bokk nañ Sénégal parce que biir Sénégal lañ leen suul. jeune mooy yaakaaru ëllëg. dañ koy def ngir jëmlu ñu fi tëdd. doole yeeg seen biir bi ñuy jaay dañ ko ñëw jaay fii. comme buñ koy def dañ koy def te yàlla tax. président jeune chrétien engagé. jaajëfal Sokana suñu jantal grand. rakk ju baax la. Franc Mbeur ak waa Parcelles ñëpp moom ñëpp ko xam si social. waaye dañoo baax bëgg lu baax moo tax ñu ñëw pour daj lu métti. ñu dóor ko bu jeexee fii après dañu wër lu fee Yoff. foo ko woo bu ñëw. di ziar ñëpp. bëgg ko sa mbokk gars yi bëgg ko Franc mu ngi nii. di santaat yàlla bu baax. we represent Black Muslim and Christian maa nekk. parce que gars yi defoon nañ ko daaw defati ko. fii mooy kër gu mujj bi. fii mooy këru dëgg bi. ay Franky. waaw maa ngi ñëw yaa ngi ñuul bi. wala leer yow. Kaagi. How many years I don't enter for Carabin? am na bu Sénégal. yaa ma gën a xam Kaara. c'est ça yaa ma gën a dégg anglais. bu yomb rek. bu bëggee mooy dem mooy yóbbaale yaa ma gën a dégg anglais. 10 ans laa yor. bu bëggee mooy dem mooy yóbbaale ko 10 ans laa yor. Awa bogas. Mana ka doli sarta. Mana jam ñol mi nice. After. Waaw fa liggéey bi la mooy noonu liggéey bi. Suñu suul suñu papa yeeg suñu yaay yi ak suñu rakk yi dañ ko war a defar muy rafet.
waaw moo tax ñu teew fii pour job xam nga mu la Sénégal ñaar fi am chrétien jullit chrétien. ñëpp benn lañ. yaa ma gën a xam ñëpp benn lañ. Sénégal benn emblème boobu lañ xam. 112. 112. mooy muslim and christian. ay sa sookaan si matt bi yëpp. waaw kontaan nañ de. waaw yaa ma gën a xam yoon. Tiger. waaw loolu li nga gis yëpp. waaw ñoo joona de imaman bu rob de man du ma defee de lii lañ wax fif kenn gënul kenn sunuy rakk lañ fi suul ak sunuy papa ak sunuy yaay Sénégal ñaaraam chrétien jullit chrétien état bi ñoo waroon yónnee ay moyens gars yi defar ko parce que ku si nekk dañ lay suul nguur bi ñoo waroon yónnee ay camion gars yi ñëw ñu liggéey armel bi parce que ay nit ñu sell lañ fi suul ay yaay yu sell ay papa yu sell ay rakk yu sell lañ suul fii kenn xamul fooy mujj yàlla da nga xam kon sunu nguur yi mënuñ ñu nax ñun ñoo far ñun ñoo ngi nii boo xoolee xoolal jantal mel ni da nga fi nekk ak yaay booy yi mais ku si nekk na xam nga ne fii ngay mujj fii ci tombo yi ku si ne fii ngay mujj yaa ma gën a xam mooy xaaxam. wala boo dugg see. yaa ngi tiim oto mbalit bi. waaw. non non fii nekk fi ñuy chargé rek. dana dugg ci biir. waaw ñëwal tongo xale yi. xale yi. maa ngi téye benn butéel. may dëggaay ba léegi mooy
mooy àdduna de seen politique yi ñuy def nañ ñëw fii moomal ñu nekk temps di politique soxla ñu ay politique jaamu yàlla bi fii la meeting fee nervi yi dëgg bi boobu ñu nekk nervi da nga ñëw nekk nervi fii nervi fa yàlla mais woon ay topp ay Macky Sall ay yaama gën a xam soo ñor di nervi da ngay ñëw fii nga nekk nervi góor yàlla liggéeyal sa pap bu ñu suul fi wala sa yaay wala sa rak wala say mag moo gën nga naan da ngay nekk nervi dëkk bi ñool nga nekk nervi fii lañ la soxlawee boo ko li di joote nervi yëpp ay ragal lañ jaamu yàlla baa ngi fii suñ suul papa yeeg yaay yi ak xale yi maa ngi si wetu armée lu futanke yi armée lu futanke yi laa nekk yéen a moom ñi nga xam ne xamuñu dund xamuñu àddina loo judd rek dee politicien yi kuñ fi indi woon nga ñor parce que xamuñu lii politicien boo fi indi woon mu xam mais mënuñ taal lii dóor mënoon nañ indi fi oto gars yi pay ay rato jël ay ndaraan ndox yi soxla nañ ko mais nguur bi mënuñ si ñun dara lekk suñu moo leen dóor suñu moo leen mais ñun nag am nañ yàlla ak yonent bi Isa ibnu Maryam maa ngi naka la calme milliardaires yi ngi fii ñu ëpp xaalis bërëbu réew mi ñu ngi fii fii ñàkk jëriñu rek lu waaye def boppam kuy ci daroo alal te lu ëpp alal a ngi fii fii daal xoolal këru dëgg bi mu yàgg xoolal les heures viennent les autres s'en vont noonu la defee nag fii ñii ñooy ñëw ñeneen ñi ñu ngi ñëwaatee njëkk a ñëw la rek comme añ rek ñii ñoo njëkk a añ ay bàcc yu yàlla jàpp yi nii non léegi day leer yow loolu ragaluñ ko fii dafa neex de lu waay di tiitaroo ci àdduna am na ko la ci kër gi ay di kala jee ëppoon alal ci àdduna mu ngi fii tëri da waxul dara sibul waaye fii nii këru dëgg gi la de ay politiciens yeeg ñeneen laa yemale luy waay di jaay daal bu dee dëgg la mu la gisul fii da ngay sóob waaw. xanaa loolu moom Casamance lañ tëdd. ay booy Casamance. ay sàmmay sàmmay. ay ñëpp. rebelle ak ñëpp xoolal. politicien nga laa ngay waxal de. jikeroom jàpp. yaa nii ne. ay Robert bi ay Jo. ma lege rek li nege. Jo ay Jo. Jo sama Robert bi laa fi indi de. Robert yee ko ngemb. soo kaaree noonu Robert yee ko ngemb. yaa ngi jëm waay. ñax bi lay soxla. fii ku dëgg ñëwal si
fii la. waaw waxal de. fii la chrétien julit. mooy loolu yow booy André looy réer yi gën. waa jàmbaar ay defee lañ xool leen to dina ma rey. star yaa ngi nii rakk yi. lépp kuy ñëw di star ba ñëw fi ba fekk ci malaaka bi. fii amul politique de politique booy jaay nerf bi ñëwal fii nga nekk nerf bi fii. kon nga li ñu ñëw nerf bi lañ ñëw nerf bu mag baa ngi nii nerf bu mag. Matt bi. ma fi à 1-9. ah. kii mooy Dieudonné. kii mooy Dieudonné référence. kii ñun sax sañ nañ ko jox mu jiite présidence Sénégal néew di doole yi. parce que dafa am yërmande mun a liggéey. kii mooy Dieudonné moo nekk nii Dieu nous a donné. yàlla na ko yàlla may wér gu yaram ak gudd fan. waaw mais PJ waaw di gërëm ñi nga ko teew yëpp. waaw gis nañ taxawaay bi comme ni ma ko yàgg waxee ne Sénégal est indivisible. waaw man du ma kontaan bu ñu naan dialogue islamo-chrétien nooru dialogue cohésion la ñu war a wax ndax dialogue fu mu am rek jote mosoon na ko am te ñun ici on vit en parfaite harmonie. gisoo tey cimetière Saint-Lazare de Béthanie lañ nekk te taxul musulman ñëw nañu wuyu si ñoom tam bi ñu demee Yoff ñëwoon nañu wuyu si lii day firnde rek symbole la rek waaw symbole la buy firnde ni Sénégal moom benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar aimons-nous vivant quoi aimons-nous vivant ndax nit ki mënoo ko bëgg ca ba muy dee déedéet de son vivant nga koy jox wàccuwaayam xam nga xam ne bu fi jógee dañ ko mën a sànni ay ñaan xam nga ñun ñu leen sànnilee ay ñaan ñoom it loolu la ñuy sànnilee ay ñaan di ñaan jàll jàmm gën a sax Sénégal lii dafa rafet jësal billaahi lii dafa taaru bu baax a baax tey ji mënoo xamee catholique musulman waaw ndax yàlla lakkum diina ko moo lee diin la wax waaw n'empêche xol mooy lépp yàlla xol lay fay te fii jëf jël la fii amul leneen fii jëf kenn fayul kenn waaw ñëpp fayu borom bi kun fayakul la ñuy sàll nit moom bu la fayee tamit comme la mën a fay rek mais kii nu mu tëddi pare di éternel la lay fay waaw te man moom damay ñaan yàlla lu ma yàlla xañ fii mu may ma ko fële ndax fële moom mooy këru dëgg waaw te ku ñàkk fii am fële moom moo gën nga am fii ñàkk fële waaw di gërëm ñëpp billaahi wallaahi taala amuñu fayu kenn waaw fii gars yi ne ni ay ponkal tëddoon nañ ay ponkal ay borom daraja ay borom doole waaw tey ji ñun jaam yu xeebu ñoo ñëw fii xam nga nekk defar lañu am ak ñaan waaw ndax nit moom la meilleure façon di ko fàttaliku mooy di ko ñaanal wala de temps en temps nga dem fu mu tëdd xam nga defar waaw yàlla na jàmm sax Sénégal te lii gars yi di ko tàmbali def nag incha allah yaakaar naa ne bu ñu jógee fii incha allah dinañ dem si sëg yu Yoff yi xam nga ndax ñun ak ñoom ñoo far vraiment fii amul Laayeen amul murit amul catholique amul njaago amul séeréer ñun Sénégal kii gañ waaw jàppal ma jàpp góor jàpp ci góor waaw le Sénégal va de l'avant paix joie même jësal sa bëggee paix joie bu wér man vraiment lu may njëkk a rafetlu mooy je pense que communauté musulmane bi ñëw na vraiment man loolu dama ci kontaan li may wane que ne Sénégal dialogue islamo-chrétien bi am na quoi carrément boo xoolee y a des musulmans boo xoolee y a des chrétiens ñu ngi jaxasoo te boo xoolee au Sénégal famille boo dugg da nga fay fekk chrétien da nga fay fekk musulman vraiment tey la fekk gars yi ñëw cimetière Saint-Lazare liggéey parce que fii nii boo xoolee suñu papi ñoo fi nekk suñuy yaay
suñuy doom suñuy rakk xam nga te lieu boo xamante ne la c'était un peu délabré te ñu ñëw pour setal ko vraiment je pense que c'est un acte à saluer man nag lu may souligner mooy pour la prochaine fois bon état sénégalais bi au moins mu accompagner jeunes yi fiy ñëw pour def liggéey bi gisoo tey boo xoolee y a des manques de moyens matériaux comme bon mun naa citer quelque ay pelle râteau ainsi de suite brouette loo xamante ne bon mun na gaaw liggéey bi mais vraiment tey moom dama kontaan parce que gis naa mobilisation bu gars yi def bon yàlla na fi ñëpp jëlee grâce parce que kuy liggéey je pense que yàlla ngay liggéeyal quoi très sincèrement ah voilà. Merci. Ce que je tenais à dire quoi. Merci. maay sama rakk ji yaa ma gën a xam ne dëgg rek lañ xam ñun xamuñu caaxaan liggéey yàlla moo ñu tax ñu indi fii Sénégal bu ñëpp defoon nii far julit chrétien nguur bi ñoom war nañ rus tey ñoom ñoo faroon indi ay ndaraan xoolal booy risque la ñuy def ay góor yàlla lañ xoolal mais yàlla moo leen di aar ku am yàlla mu lay aar nag ñàkkoo dara ngembu yàlla la ñëpp soxla ñun néew di doole yi loolu lañ am gars yi nañu bàyyi seen xel Sénégal moomu ñu ko ne Sénégal ñëpp a ko bokk ñun booy yi maire yeeg paa yi ñun ci suul sax ñu bokk nañu Sénégal parce que biir Sénégal lañ leen suul mais gars yi boo waxee ñu naan booy yeewuñu conscient wuñu mais jeunesse bi dañoo yeewu lii rek boo xoolee nga xam ne jeunesse Sénégal du ñu ay nervi du ñu ay terroriste ay liggéeykat lañ. liggéeykat lañ te boo xoolee y a combien de jeunes filles ñu fi nekk ñu ngi liggéey comme lay wax sànq amul accompagnement amul dara tey fii am na risque da ngay gis ay lu fi génn ay jaan wala ay mbëtt wala des fois mën na gaañ nit ñaa fi dagg maa ngi nii sànq dagg naa si tànk mais je pense que kuy liggéey yàlla ngay liggéeyal quoi nañ joob rek nañ joob xam nga waaw ñu fi jóge yëpp nañu am ay grâce xam nga waaw yàlla may leen xewul bu dul jeex waaw action la grâce ñëpp xoolal gars ay liggéeykat lañ jeune Sénégal ay job ay liggéeykat lañ man damay jàllale waala benn message rek na état bi gëstu booy accompagner leen booy sonn nañ da ngay nekk ci gàlle xoolal nekk soutien de famille sa papa feebar doon mag mais xoolal nga jàng ba pare doo am job xam nga loolu dafa métti xanaa moom loolu mooy pousser jeunes yi xoolal ñuy def naka sulul noonu xam nga ñu nekk si town bi nii di sàcc wala di def leneen ak leneen loolu mooy pousser booy c'est juste xam nga pour bañ a gis seen parents nekk ci situation bi nga xamante ne métti na fi ku sañoon sa famille xoolal ci confort lay nekk xam nga teral mère bi teral paa bi mais boo amul moyen nii foo koy jëlee yow da ngay jóob sax des fois état bi ci boppam ñoom ñoo lay tegal lu tar da ngay gis ay jaakaat ne ci mbedd mi nii xam nga di xoslu pour am benn journée xam nga benn téeméer wala benn 600 yóbbu gàlle mais mooy loolu kaddu yi am solo ñu war a bàyyi xel jeune mooy yaakaaru ëllëg réew ñun Sénégal yàlla may nañu ñun lu mu mayul kenn ay jeunes yu booloo doon benn julit chrétien ñun loolu lañ xam ku fi créé nag ay affaire animiste ay affaire ñoom ak xaw ma ay franc-maçonnerie xaw ma yaa fa naaje de ñun lii lañ xam rakk ji lu mu war a fa daw yaram yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp yàlla ubbil ñu ay xéwal yu bëri xoolal ndox yi xoolal gars yi ñoo def ay bonne volonté joxe ko dooy alalu nguur alalu bonne volonté la gars yi nag ku xool franc référence la franc ku ko xool xam ne franc référence la du teewaayu politique du teewaayu lenn ngir jëm ñi fi tëdd la waaw parce que ëllëg ñun buñ ko deful it ëllëg ñun dinañ ñu ko defal looloo waral ñuy jaayante di ñëw fii nii di fi perdre temps boo xamante ne jaral nañu ko quoi waaw du tricher nag waaw dañ koy def ngir jëm ñu fi tëdd mais du politique du dara woowuñu si kenn xaaruñu si kenn waaw grâce à Dieu lañ koy defee waaw ñun suñu yaayee fi tëdd ak suñu maam yeeg suñu rakk yeeg suñu papa yi ñoo fi tëdd comme buñ koy def dañ koy def te yàlla tax ñu loolu moo ñu fi indi de dépendre ñu ci état dépendre ñu ci dara bu doon état la rek doo fi gis population bii nii waaw ñoom pare wuñu sax est-ce que yëg nañ ñu sax ndax ñu ngi fii ñu ngi tëdd seen kër yi di changé mais ñun ñu ngi fii di jaayante mais dara xam ni yàgg fii la ñuy mujj moo taxit këru dëgg waaw dëgg mooy mujj te mooy njëkk te mooy mujj sax waaw fii la nice nañ koy def te yàlla tax rek. nice game ñu ngi nii bëggee. yaa ngi dégg ñun ñëpp a yeew de lu mu wax dafa dëgg nekk nii kii moom boo ko xoolee day liggéey si lu doy waar lu am solo kii mooy président des jeunes chrétiens engagés bu ñu nee chrétien bàyyi ñu grand bi fépp ku am christianisme ak julit lay woote kii da nga koy xool xam ne référence ak booy grand fii
booy jàpp gën yi booy parcelles yi booy Guédiawaye région yëpp a ngi fi xoolal bus yi ñëpp faalewuñu état du politique dëgg moo ñu fi tax a jug yaay papa bu ñu fi suul doom est-ce que xam na rak jabar looloo ñu fi indi Sénégal nag jeunesse bi du ñu ay terroriste liggéeykat lañ moo wax ak ñoom. waaw maa ngi nii Antoine Mendy président jeune chrétien engagé paroisse Saint-Paul de Grand ñu ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal Sokane suñu jantal grand Franc Mbeur ak waa Parcelles ñëpp ñu teew ci événement bi pour mu nice mooy li mu wax rek ñun politique ñu fii ndox rek lañ fi soxlañ fi leneen parce que ngërëmal ku tedd ki moo ñu fi indi. parce que fii ku baax ku ne yaa ngi fi. dëgg la boo baaxul da ngay toog sa kër parce que doo ñeme ñëw fii. gars yi dañoo baax bëgg lu baax moo tax ñu ñëw pour daj lu métti. waaw moo tax nag di gën a lancer message ñu wàjj Yoff incha allah ñun waa jeune chrétien engagé dinañu woote musulman yëpp ñëw Sénégal ñu ñëpp benn lañ. jarul di wax ñaar lañ sax ñu ñëpp benn lañ. benn bopp la dañuy dem Yoff jàppaguñu date incha allah après Toussaint la ñëpp dinañ teew ñu barkelu foofu parce que ñun ñëpp a yem. fii mu lay neex nga koy ñaan mu yéex mu gaaw di fi tëdd comme ku ñëw nañ ku nekk na ñëw barkelu ñëw jël 3 points wasalaam maa ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di gën a jéggaluwaat jaajëf këlëm waaye jàmbaar këlëm e saama yi waxal waaye mooy loolu dam si boole joolaa tuuti parce que man yaa ma gën a xam bokk maa ñoom Franc ñaam gis ne waaw ñaam gis ne yaa man xama rek boo xoolee moitié joolaa moitié njaago ak tuuti séeréer maro u leef a yiis korooti man yo waaye référence la de kii yàlla na ko yàlla may ay ndam yàlla na ko yàlla may ay ndami Franc dafa yëg booy dafa yëg jeunesse bi xale bu daw la yëg jeunesse bi xool ko dafa bàyyi léppam ndékkiwul sax fajar la ñëw na ma soo dajalal booy ma dajalal ko booy parce que yàlla may na ko loolu dafa wàccee boppam moom foo ko fekk mu ngi si digg ñangatang bi est-ce que am na gars yi nañ xoolaat seen bopp seen doole ak seen nervi yi ñuy jaay dañ ko ñëw jaay fii mooy dëkk bu ñuy jëwee jaay doole ay pousse wecc ay dem dinya da ngay ñëw fii nga puusal ko sa yaay ak sa papa ak say rak booy ñaay nervi ñoo nervee ko fii wala ngay jaay junni bu ñu joxe wala ten fii nga koy bàyyi fee ten amu fa loolu liggéey rek ngay feew kere yomal xiyaam kam yàlla kii yaa ngi nii rek na góor jàpp ci góor rek liggéey bi waa jëm kanam ñu dóor ko bu jeexee fii après ñu dem yurndu fee Yoff xam nga def suñu waree parce que ñun ñëpp benn lañu kese amatul leneen waaw yéen a ma gën a xam loolu gars yi ñun Franc moom ñëpp a ko xam si social rakk ju baax la moom daal amul xaar may ma yàlla moom foo ko woo mu ñëw boo ko woowul sax day ñëw booy bi moom gisoo booy yëpp ko bëgg foo dem loolu nag dafa lu raar la am nga nekk góor yàlla xale bu ndaw say rak bëgg la Franc loo tax man ma bëgg ko sama bopp gars yi bëgg ko Franc mu ngi nii Franc yàlla ko yàlla may ay ndam waaye Franc dafa am yitte xaarul xaalis xaarul dara moom fu nit ñi di woote yàlla rek mooy fa booy bu ndaw la nag xale bu tuuti la yàlla ko la fal cat yàlla suturaal ko. waaw d'abord avant tout xam nga ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp quoi di santaat yàlla bu baax parce que gars yi defoon nañ ko daaw defati ko buñ ko fekkaatee dañuy sant parce que fii buñ fi ñëwee rek dañ fay war a ñëw suñu devoir la suñu yëf la quoi parce que fii moom xaar ñu si kenn fii mooy kër gu mujj bi fii mooy këru dëgg bi comme buñ fi ñëwee rek suñu bopp lañ fi ñëwal amul ma sàmm amul ma demb lu waay def rek yàlla la merci di big up ñëpp ah képp ku fi teew rek ñu ngi lay big up xam ne lépp loo fi def rek yàlla na ko suñu borom fay. jaajëf taw feex. Yoff bu ñu ko jàppee dañuy defar communication bi xaaral ñu ko kaa yëpp moom yàlla may na ko. We represent Black Muslim and Christian, my nigga. You know, everybody come here to do blessing, man. That's why we need for God. We pray for God. Everybody blessing. It's my brother, young brother, big brother, little brother, daddy and mom. All of we stay here, man. We represent Senegal and we represent the color. All we black people, we born in people and we dying to black people. Hala, it's your boy, yo, man, nigga. One love. You know, mooy sunu marraine bi mooy njiite yaa ma gën a xam
njiit bi yaay booy bi la def fiif moo ngi di la nday bu jeune chrétien yi yaa ma gën a xam yàlla ko yàlla taxaw boole leen ak moom parce que loo gis góor ak jigéen la fu góor kese nekk jigéen amu fa baaxul yaay ak pap jëkkër ak jabar du noonu sa gaan ak sa wumeen wala boo kon fiif dëgg moo fi nekk ñun xaaruñu kenn mooy li ma yàgg a wax rek xaaruñu ma demba xaaruñu ma paate xam ku ñuy xaar yàlla du xaalis du rafet du jekk du dooma ponkal yitte bi ak yëg-yëg bi xol xaat bi la yàlla di fay jàmm si ñun waaye kang nday jàmm si ñun Japanese, Chinese, ñëpp ñu ngi si biir. Okay, then.